borom bi ci xereñam dafa wone ni bu rupture amee diggante ruux ak fitra nee na dafay jur li ñoo tudde crise de personnalité benn kilifa dootul mat kilifa parce que rupture dafa am diggante ruux ak fitra bu rupture amee diggante fitra ak waay noonu lay mel bu rupture amee diggante waay ak zakira noonu lay mel bu rupture amee diggante zakira ak aql noonu lay mel bu rupture amee diggante aql ak mantiq noonu lay mel bu fekkee ni itam diggante mantiq ak amal rupture dafa am noonu lay mel dafay feeñ ci personnalité nit ñi kenn ku ne dina bare tiitar mais du mën a résoudre un problème tiitar bi nag dina bare waaye doo résoudre benn problème ci fan rek ngay dëkk waaw ñu waaw su waaw ma àggale tuuti rek fi ma ne daal ñu may ma tuuti rek ma